اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن عيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن عيوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت له من جملة شقائري مع الكبائر ومن ضمائري غافر يغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فيمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي يكسر العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانها اكشف لي الأسرار والهوامد يا خير من كشف شرا قامدا نجمع جميع ما تفرق لنا قتي من الخير وثب القلدا لقد لدى تفكر الأعظم يا ربي بكل والتعظما قلميا هب لي يا أكرم في تلاوة خيرا كثيرا منك والغلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بسر كل من يتوب وبالدواهر أبي مع العيوب قبولا أكون به طائرا من الذنوب والمآسي والآفات حتى أدخل الجنة التي أحد المتقون برحمتك يا رحمن. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وآله وصحبه والإسراح صدري به يا ماله ينصرها والخول سدد والفؤاد نوره يا منزلا قد جدت لي بصوره السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaanal xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadinil Mountakha suñu yaakaari tey ak ëllëg mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lim naal ci liggéeyub Serigne Touba bi yëpp mu amee ko nu kawe njortam barkeb mbootum xasida yi di ko ñaanal xalifa général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal suñu jëwriñ ci liggéey bii muy Cheikh Hamsatou Mbacké Asadul Khadim di ko ñaanal ci barkeb xasida yi mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal mbokki taalibe yëpp ñu leen doon yëgal bisub xasaayid bi ñuy amal Touba Gossas kuréel Jaalibatul Maraaxib ñu ngi koy amal bisub dimanche fii ci Touba Gossas ñu ngi koy yëgal mbokki taalibe yëpp di ko soññee bu baax a baax a baax a baax di ji sàkku teewaayu murid yëpp ñaan ci barkeb bis boobu képp ku ci teew lépp looy sàkku sa digganteeg Sëñ Touba te sàkku teef yëpp nag lenn weesu ci ngërëmam képp ku teew ci bis bi yàlla nga ràngoo ay ngërëmi borom Touba ñu ngi koy sàkku ci ñu ngi koy ñaan ci barki xasaay di ko ñaanal murid yëpp mi ngi am bisub dimanche Touba Gossas gannaaw suba incha allahu taala ñu ngi koy fàttali mbokki taaliba yëpp korité ba mu am ñetti fan muy tolloog dimanche bi ñu jëm dimanche incha allahu taala da ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taaliba yi ñu ngi siyaaraat di baalu àq ñëpp ci weeru tedd bi nga xam ne moom lañ jógee di baal ñëpp àq di ñaan sëriñ bi defal ñu ci tawfeex doon ci jaamu suñu borom mu nangul ñu ko di ñaanal Cheikh Mountakha ni ko sëñ Alaaji waxee mu yàgg fi lool te wér ay kàddoom matale na si kàddu yëpp bu ngeen déggee kàddu yi ak jotaay bi li ko waral rek mooy lu baaxoo daan ko def mooy bis boo xam ne dañ ci sant Serigne Saliou Mbacké muy journée xasida ànd koog Touba Jaalibatul Maraaxib kennal borom Touba Gossas ñëpp xam ne daanan ko def ba ren ji njort nañ ne ñi ngi toll ci fukki at wala juróom-ñeent muy bis boo xam ne nii mboolem Gossas gépp ñoo ko àndandoo di ko def ren yi nekk ñu waajoon ko muy tolloog dibeer gii nga xam ne ci leen jubal muy gannaaw suba ak jàmm insha allahu ci lañ koy amal ci Touba Ndiayène ñu ngi koy yëgal ñëpp di ko bàyyiloo xel ñëpp
saa bu ngeen gisee kuréel gi rek xamal ne loolu mooy jotaay bi mooy wàccaay bi di ko ànd ak suñ jëwriñ sëriñ Hamsatu Mbàkke moom suñ Suhaybu di ko ñaanal sëriñ bi dollee ko taxawu biir ak biti si saahir ak baatin ñoo ngi jéggaluwaat ñëpp di baalu ñëpp ak képp koo xam ne jot nga bataaxal yi rek mooy sa yëgal mooy sa soññee ci bis bi nga xam ne dañ koo am te bokk ko di ci liggéeyal Serigne Touba di ñaan yàlla nañ ci dajeeg dimbalal Serigne Touba saahir ak baatin ci barkeb Serigne Touba. yasara li muyassirul aziri maxtaaruhu li bila masiri yasara li muyassirul aziri maxtaaruhu li bila masiri wala laxiinu li ziwaaya mudbira bima ala zahri yadumu dabara ma tawajiha almakari liya باخنا باب ذكري وهو ليا عنه رديت وعني رادي بلا مكاره ولا أمراد رد لخير جهة سيطانا من تيب الممر والأوتانا فر لخير جهة لعين يسوق لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي توفيق واد خال الإلهام قد أبديالي مال بهام بدل لي اليوم برب الخيب أعاذني ممن خلا وخيب لا يتوجه لنبي مجيب عني مع مكاره وتعب سعادتي بخير مال كتبت وكوني العبد القديم خسبني سكر لي ميسر العزير مختاره لي بلا مسير